dem. déedéet ko déedéet gars yi. ba ma julli cinq waaw ba pare damaa ci xam nga taalibe Seex na. taalibe Seex ba ma toogee di wéy salaatu faatiha dis yow ànd ak ngeen toog si suuf. si laa wóor xaas. loolu de la ma tànnal loolu. man de yow kese yaa ngi ci sama si sama àdduna. fu ma tee. déedéet ëpp naa def si dinaaw xam ne dundal ba ci kanam. nga xaar ma def dundal ba ci kanam mais foo dëkk. ma dëkk kër Pa Alaaji Ibrahima Sakho. Sakho waaye man moom si biir àll bi laa ëppul. lu mel ne ci biir xaas. xaas ñaari mooy daal ñaari mooy kër ñaari mooy oto. waaye dafa am lu ma bëgg lool. fi yow may ma ko jour bi. sama ko may baax sama. fi ñuy jiw de kontaan naa lool. sëñ bi allez sam bi sumbulu. ay nit yàlla yéen ñi waaye fexe nga buur fausse mission bi. bu ma fausse mission ban la. yow loolu. voilà si wàllu ñaan. waaw waaye ñaan tamit dafa am ay façon. waaw xam ne ñaan yii ñaan. waaw baax na loolu daal la boo dégg la. te dama juum. waaw sëñ bi ñu jiw de kontaan naa lool. sëñ bi allez sam bi sumbulu. seen doom bu góor boobu. su màggee nit yàlla yéen ñi waaye fexe nga buur fausse mission bi. bu ma fausse mission ban la. yow loolu. voilà si wàllu ñaan. waaw waaye ñaan tamit dafa am ay façon. waaw xam ne ñaan yii ñaan. waaw ku nekk sa sal. ñii dañuy may ñii dañuy naan oto. ñii naan kër. xam nga ñëw nga tey ñu wax la bàyyi ba suba nga forcé ñëw yàlla dogal na ñu seen. waaye boo xaar yow tey lan la sa soxla. lii sama soxla. waaw mooy réew mi yëpp am jàmm. xaar si fooy li sa waaye ñun ñooy fay. man fépp fu ma dëkk rek dama ko yor sama yaay. kon ñaata fépp foo dëkk waaye yéen fexe la am kër Tuuba. mais si la du xaar dafa am lu may ñaan rek si bakk Seydina Muhammad si bakk Sëñ Tuuba mu fi ñëw le 5 octobre bii 2022. léegi xëy na ñooñu ñooy kër yi waaye même loo xamante ni naa si mën di ñeenti saako suukar ñeenti kilo suukar na 200 kilo suukar mais ñeenti saako suukar na saako 50 litres 200 soo ko xaalee ñaata na. yow benn sa doom bi mu xam benn muy ñaata. mu def ñaata. benn bi Seydina Muhammad benn bi Sëñ Muntaxa moo fi loolu kese laa bëggee def moo ko sama dund xas su weesoo tey jii koo faj mu wër. ah. c'est-à-dire fu may waxee su weesoo tey jii nit ñi ñu fi doon ñëwee dina yokk. xaas man de kontaan naa. maa ngi kontaan. maa ngi nii. yàlla boo nekk si la. yow moom bëgguma ne boo ma kenn. déedéet man noonu laay gisee merci. dama bëgg nii. ak jërëjëf ko. man dama bëgg yéen may ma ko loxo. Seydina Muhammad nekk seede bi. waaw Seydina Muhammad maa ngi yow rek bu ñu wéetee tax na tey bu dee seede sax. lii la war a doonee seede moom si. man loo may may. may ma ko loxo. déedéet dinaa la xam nga def ngay sant la. tey xam nga tëboo rek xam na lépp fa la ko yàlla jaaree. mais xaar xam nga tey rek tëboo rek jot. mais yàgg na xay wóor. waaw d'accord aywa. jour booy invité ñoom kooku semence vert te invité seen jour boobu foo xalaat bu ñaaw waaye lépp loo gis yàlla dafa ko. waaw dafa am bis. seen bi. jeex na léegi def maa ngi leen di boole. loolu nga wax de téere bi. ana say yaay. mu ngi fi. fu mu nekk. loolu la ko wax na fu mu nekk. sant saa bu baax. jërëjëf. seen xaar. jërëjëf. maa ngi ñibbi. yaa ngi ñibbi. waaw baax na maa yor paas bi maa ngi joxe waat oto bi.